mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. Iran nag démb wala biig ci guddi sax daf daal di fësal wax ni charakatu stratégie ba bi nga xam ni moom la doon dox diggante moom ak réewum russe daal di nay sotti guddig biig ci lañ ko daal di mettre en œuvre maanaam loolu mooy Iran nee na léegi bu jëkk nam doon jëflante ak Russie léegi dafa daal di soppiku ndax bu jëkk ñu ngi doon jëflante rek ñoom ñaar ci ay xalaat yu rafet wala koo xam ne mën naa jàppale sa moroom ci yenn doxalin yi wala yenn xalaat yeeg yu mel noonu rawatina sax ci wàllum défendre sa bopp waaye am na loo xam ni bokk ci woon ca mooy àndandoo boo xamante ni képp ku dal ci sa kaw sa moroom ñëw jàppale la indaale ay matériel am indaale mag yépp comme ni ko Russie séqe ak Corée comme ni ko Russie séqe ak Chine loolee nag daal dinay am tey jii ki nga xam ni moom moo di Iran léegi daal dinay soppi doxalinam diggante moom ak réewum Syrie réewum Russe nee na nag léegi li ñu séq mooy kenn ku ci nekk buñ la songee sa moroom daal di def li mu man lépp ngir ñëw jàppale la soit mu jël matériel guerram ñëw jox la wala mu jël ay nitam jox la wala mu boole ñaar yépp itam dikk jox la maanaam daal képp ku la dal na ci ku dal ci sa moroom daal mel na ni dal na ci sa kaw noonee la ko waa Iran waxe biig kaddu yooyu nag dafa mel ni bi mu jibee ci ginnaaw gi la Donald Trump daal di wax kàddoom yi wax ni nag moom ajandi na aj na sax la wax mboolem li nga xam ne moo di xalaatub dal ci kaw ki nga xamante ni moo di Iran aj na ko waaw noonu la ko daal di waxee daal looloo tax nag journaliste yi dañoo bind daal di wax ni maanaam mbetteel mu rëy nag lañ ci am ndax itam la nga xam ne loolu la ñu yaakaaroon ci xalaat bu mu doon xalaat di dal ci li nga xamante ni moom moo di centrale nucléaire am yooyee loolee daal daa mel ni soppiku na mel na ni nag wax na ci ak ki nga xamante ne ni moom moo di Israël ci boppam mel na ni daal réeroo wuñu ci ñoom ñaar ci ni mbir mi kat dafa mel ne ak toppiku def ci dal di dugg te mooy xalaat boobee ñu tëraloon dañ koy daal di teggi Russe nag moom itam daal di ne ràbb ab diggante moom ak Iran ndax moom dafa am ay menaces yu rëy yu topp ci ginnaawam yoo xam ne mu ngay bàyyi ko foofee ci Europe dégg ngeen sànq waa Europe li ñu wax te it ñoom dañoo daal di jàmpal date bi ndax dañoo wax fii ak 2030 jortu nañu ni ak biccoo ak ba maanaam ak affrontement daal mu di ak góoboo dina am seen diggante moom ak réewum Russe looloo tax nag Russe ci boppam daal di mettre en garde mbooleem ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay alliés aussi ni leen nag nay boo ñu daal di xool ndax fi mu mbir mi soppiku mën na cee daal di am kii di réewum Israël nee na mi ngi jàngat fi mu ne nii nan lay def ngir daal di yóbbu ay ndimbal foofee nga xam ni moo di dëkkub Suwayda ci boppam ndax ay nitam ñu fa nekk ñoo xamante ni daal nee na daf leen a bëgg a jàppale noonee la ko waxee nee na daal kon mi ngi jàngat nan lay def ngir mën a daal di yóbbu ay ndimbal foofee nga xamante ni moo di réew moo mooy ci boppam naka noonu jërë ngeen jëf kon buñ leen nuyoo ziar leen ñi ngi leen di jaajëfal borom bu ruus boobu ngeen di gis moo di John Abdallah moom nag dañ ko jàppoon foofee ci réewum France toll ci ñeent fukki at a ngi nii ñu daal di koy tëj depuis 89 lañ ko jàppoon wala 99 ci tuuma gu ñu ko tegoon ci kawam ne dafa rey ñaari ambassadeur maanaam kenn koo xamante ni américain la kenn koo xamante ni israélien moom nag ginnaaw bu ñu ko bàyyee nag dafa mel ni kon foofee mu dellu mu foofee ca moom nag dañ koy kon dafa mel ni moom waa palestinien la waaye dafa mel ni bu ñu ko bàyyee foofee ca Liban lay daal di dallu ndax dafa mel ni dañ koo génne
naka noonu tamit film boobu ngeen di gis wala boog photo boobu ngeen di gis mu di waa Druze yi ci boppam film bi laa bëggoon a am waaye mais nanguute ñëw waa Druze yi xeex bu metti boo xamante ne ni ñi ngi koy xeex ak ñi nga xam ñoo di Bédouin yi ñag ñoo nekk fii ñoom daal àll boobu bépp daanaka taal nañ ko ginnaaw bañ matee lu toll ci juróom-ñaar fukki nit yor seeni ay matériel nag fas yéene jàmmaarloo ak ñi nga xam ñoo di Druze rawatina ñi nga xam ne ñoo lëkkaloo ak waa Israël tax na waa Druze nag ñoom ñi ngi ñaan renfort bu bàyyi ko foofee nga xam ne moo di Israël bu ñu wàccee ci suuf lettre boobu ngeen di gis Donald Trump ci boppam lañ wax ni moo ko bind kii di Wall Street Journal moom moo wax ni Donald Trump dafa bind benn lettre kii di Jeffrey loolu nag yàgg na en 2003 la suma juumul ci benn anniversaire am mais nag dafa mel ni daf ko ci bëggoon a sàkkuwaale nag loolu nag dafa mel ni ginnaaw bi ko journal bi daal di publier daal kii di Donald Trump weddi na ko ba mu set nee na nag dina daal di yóbbu journal boobu di Wall Street Journal foofee ci ëttu attekaay ba foofee kon nañu daal di wéy ci xibaar yi ba léegi sama gaay yi xam ngeen ni ndimbal loolee muy yóbbu nag la ko waral moo di jafe-jafe yi nga xamante ni moo fa am fan yi ba guddig bi rek xeex bu metti boo xamante ni moo dox ci diggante ñi nga xam ne ñoo di Druze ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca àll ba mu di Badwi yi ci boppam muy Bédouin yi ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di gouvernement ba fa nekk ak moom moomu ci boppam nee na nag daal di nañuy seetlu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sécurité bu réewum Syrie daal di nañuy déployer lu toll ci police gendarmerie ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllum sécurité mbooloo mu bare guddig bi ba léegi daal ñi ngi daal di dugg foofee nga xam ne moo di Soyda ngir daal di tegaat mbir ma ci yoon militaires yi nag dugguñu moom waaye ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité yeneen yi mu di police ay gendarme yu mel noonu ñoo ñëwee daal di nañuy dugg foofu la tax militaires yi dugguñu nag dañoo wax ni foofu mantiqa aasila la maanaam dañuy bañ ko fa yor yenn ngànnaay yi loolu tax ñoom itam yoruñu yenn ngànnaay yu diis yi nga xamante ne moom la militaires yi du yor naka noonu tamit Wall Street Journal daal dinay wax ni kii di Iran daal mboolem li nga xam ni mi ngi ko dencoon foofee nga xamante ne ni moom moo di ci wàllum arme ci boppam mi ngi ciy def ay coppat yu bari nee na tamit mi ngi gaawantu ngir di changer ay bagage yu bari mu di bagage militaire yu bari yoo xamante ne nii waa Israël waa Amérique bi ñu bombardé Yémen jot na faa yàqu mi ngi leen koy changer loolu nag tax na ki nga xam ne moo di Amérique démb daal di nay wax ni Iran nemmeeku nañu ci photo satellite ay camion yu bari yoo xam ne gis nañu ni ay cargo mi ngi yor ay ngànnaay di ko jëmale foofu nga xamante ni maanaam mi ngi yor ay kees yu mag boog di ko dugal foofu nga xamante ni moo di Yemen te it la ñu ñaaw njortu moo di ni ay ngànnaay ca nekk loole nag Iran daal dina koy weddi démb ba mu set wecc waaye weddi googee mu ko weddi nag terewul waa Amérique moom la ñu gëm moo di ni kii di Iran mi ngi dugal ay ngànnaay yu bari foofee ca Yemen kii nga xam ne moom moo di Wall Street Journal nag nee na ngànnaay yi nga xam ne ñoo yàqu woon foofee ci Yemen ci dóor bi nga xam ne moom la ko Israël ak Amérique dóoroon nee na moom la nekk di soppi ci jamono yii naka noonu kon foofee nga xam ne moom moo di Syrie gannaaw ba nga xamante ni nii daal kii di gouvernement ba ci boppam daal dina ñuy daje ki nga xam ne moom moo di Bachar al-Assad moom moo di Ahmad Sarr nag daanaka fi mu ne nii jël na ay kaakaam yu mat sëkk fas yéene ne nag nee na daal di aar li nga xam ne moom moo di am réewam waaye kii di réew mi Israël nag mel na ni dellu na ginnaaw ci proposition yooyu nga xamante ni daal di woon na koy jël waaye nag ki nga xam ne moo di Ahmad Sarr daal wéy na di dangal daal ci ni li nga xam ne moom moo di wàllum sécurité biir réew ma daal ak itam askan wa ci boppam nuñ leen war a protéger nee na loolu moom du ci xaar kenn te itam du ko séddoo ak kenn réew mi tamit du réew moo xam ne dañ koy séddoo du réew itam moo xamante ne ni dañ koy xar ñaar kon nag loolu soxlawuñu benn force bu jógee ci bitee tamit dikk ngir bëgg a dugal loxoom ci xew-xew boo xam ne ci biir réew mi la xew mel na ni nag kon réewum Israël ci boppam moom la jubloo wax
son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye daal dinay jàkkaarloo nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi ànd ko ak ki nga xam ne moo di seen ministre tutelle ku ñuy wax Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moo yore wàllum éducation nationale ci boppam daal dinañ janoo ak ñoom mel na ni nag ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi ci seen bopp daal dinañ yëkkati kàddu daal di wax li ñu bëgg ci seen université ak itam bu ñu génnee la ñu bëgg a doon ñoom bokk na ci seeni wax daal li ñu bëgg mooy ñu accompagner leen ak bourse bu am solo boo xamante ni dinañ ci mën a lijjanti seeni mbir ngir nekk itam ci condition yoo xamante ne ni yu baax a baax lay doon bokk na cee tamit bëgguñu université boo xam ni day génne ñi nga xamante ni moo di ay chômeur maanaam day tabax ñoo xamante ne ni bu ñu génnee du ñu am lu ñu jàpp waaye du ñu am ay liggéey ginnaaw loolu nag ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye mu di son excellence président de la République du Sénégal daal dina leen di tontu loo xamante ni lu leer nañ la ak ki nga xamante ni moo di ministre de tutelle bi ci boppam ñu di ko wax Abdourahmane Diouf naka noonoo ñetti réew yi nga xam ne nag ñoom la ñuy wax AES ci boppam muy ñi nga xam ne ñoo séq Sahel bi mu di Niger ak fi nga xam ne moo di Burkina Faso ak itam fi nga xamante ne ni moom moo di réewu Mali daal di nañuy déclaré nag ni ñoom dañoo fas yéene génn nag li nga xam ne moo di carte d'identité boo xamante ne ni carte d'identité numérique lay doon boo xam ni commune lay doon maanaam ñoom ñooñu ñoo koy bokk ci seen biir mel na ni ñetti réew yooyu daal ñooy bokk defar benn carte d'identité boo xamante ne ni day gën a jëmmal nag seenu bennoo ak seenu booloo ci seen biir loolu nag tey jii daal di nañu koy déclaré ba maanaam ni war nañu ci daal di jot moo di ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy soxla ci carte d'identité yooyu war nañ ci daal di tàmbalee jot foofee ca Afrique ba léegi fi la ñuy daal di def ku ne xam na ni kon li nga xamante ne ni moom moo di négociation yi nga xam ne moo fi jotoon a jaar ci yenn ci projet yu nekk fii ci biir réew mi benn bu ci nekk mën nañ ko renégocier waat maanaam manees na ko delloowaat ca boy ba ca cosaan la daal di koy rëddaat jàngataat ko kenn ku nekk mën cee daal di gis sa bopp yoon woowu nag moom la ki nga xam ne moo di son excellence aussi ki nga xamante ni moo di premier ministre bi monsieur Ousmane Sonko moo yoon woowu naka la daal di jël ginnaaw bi nga xamante ni nii nag démb daal dina yëkkati ay kàddu daal di soññ mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoo nekk primature mu di ministère yi ci boppam ni leen nag liggéey bi dama bëgg ñu daal di koy soppi mu daal di nekk liggéey bu am efficacité bu liggéey boo tamit bu tege ci yoon ba pare tamit rapport yi ñu di ko def à temps te itam lenn luñ ci war a mottali ñu daal di ciy taxaw temm daal di koy mottali bu mu féete côté nee na daal na mu ko bëggee mooy mu nekk daal liggéey boo xamante ne ni bu mucc ayib lay doon te itam kenn ku ci nekk liggéey ba nga xamante ne ni moom nga war a liggéey daal na nga ko daal di defar rapport te rapport boobee na nga fexe ñu daal di ciy jot ca na mu gën a gaawee te itam liggéey ba na daal di set sell am itam li nga xam ne moo di efficacité waaye tamit dolli ci mu nekk itam loo xamante ni dañ koy saytu bu boobaa tamit nee na dina daal di joxoñ ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy kuréel yi nga xam ni ñoom ñooy saytu liggéey yooyu yaag di ko topp ba xam fan la toll bu ko defee ñooñu ñu daal di doxal seen liggéey bi mu bëgg daal nee na mooy boo xamante ni nii maanaam fii ak jamono yu gàtt rek dañuy daal di gis ay résultats mu daal di leer naññi moo xam ay projet la moo xam itam ay dossiers yuñ dugal la di ko topp moo xam ay projet yoo xam ne dañ koy toppatoo dugal di xaar finance bi ñu war koo financer moo xam ay projet yoo xamante ne dañ ko war a signer seen borom jot ci daal di jawali ci seenu liggéey daal di tàmbali liggéey bi moo xam lu mu mën di doon daal ci wàllu googu daal di na leen di taxaw nag nee na leen nag liggéey bu tege ci aw yoon moom lay daal di xaar kenn ku nekk itam rapport am daal di na lay wax da jamono yi nga xamante ni ci la ko daal di soxla nee na woon sax nag dina ci daal di toftal maanaam commission boo xamante ni ñoom ñooy saytu wàllu googu ngir lépp mën a daal di tege ci yoon ci bref délai ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Europe mu di ministre yi premier ministre yi Europe yi nga xamante ne ni ñoo bokk kuréel gi ñu wax Troïka ñoom daal daani nañu boole seeni kàddu daal di waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom moo di Abbas Arakaji mu di premier ministre wala bokk ministre affaires étrangères bu réewum Iran ci boppam daal di nañuy waxtaan ak moom daal ci yoon wan la ñu war a mën a jël ngir daal di wéyal waxtaan wi nga xam ne moo aju ci wàllum
nucléaire yi ci boppam. ñoom nag la ñu waxoon ci waxtaanu daje bi mooy bu daje bi amut wala boog ki nga xamante ni moo di Iran nanguta def la ñu wax dañuy daal di wéyal sanction yooyu nga xamante ni moom la ñu fas yéene teg ci kawam. sanction yooyu nag ñi ngi fas yéene jëfandikoo méthode bi nga xamante ni moom la ñuy wax snapback boobu nag programme la boo xamante ni nii kii nga xamante ne ni moo di ancien président bu réewum Amérique ñu di ko wax Barack Obama moom moo ko fi tëraloon. mooy daal ñi nga xamante ne nii xaj na dañ leen a teg li nga xamante ni moo di ay sanction te itam ñu am lu ñuy jalgati ci biir nan la ñuy def nag ba boolewaat tegaat leen yeneen sanction yoo xam ne du bokk ak yooyu ca du tere dinañ mën a poursuivre loolu kon xeetu sanction la boo xamante ne nii ñii nga xamante ne ñoom ñoo di waa Europe nag mu di Union européenne ci boppam rawatina ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ca bopp ba mu di France Allemagne ak réew mi nga xam ne moo di Angleterre ak yu mel noonu ñoom daal fas nañu yéene daal di amal jotaay boobu ci waxtaan kon su fekkee ki nga xamante ne ni moom moo di Iran ci boppam nangu na ko bu ko nanguwul nag nee nañu li ko fay xaar moom nga foofee ca it àgg na ci fukk ak juróom-ñett ci ay sanction yoo xam ne fas nañ ko yéene teg ci kaw ki nga xamante ni moo di Russie comme niñ koy tegee ci kaw ki nga xamante ni moo di Iran mi rek suñuy xibaar foofee nga xam ni moom la ñuy wax Europe ci boppam. Europe ginnaaw ba nga xamee ni ñoom ci seen biir daje nañu ba waxtaan daal dinañuy yëkkati seeni kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Iran nee nañu daal ñoom nos nañu seeni njàmbat ci kaw Iran mu di li nga xam ne moo aju ci wàllum nucléaire bi ci boppam daal di nañoo tamit takk li nga xamante ne ni moo di seeni daan fas yéene koo teg ci ab ndoddam su fekkee fii ñu koy woo ci wàllum uranium bi nanguwu fa wuyu ca mooy waxtaan yi ñu war a dem am ngir daal di wax nag ni nga xam ni noonu la war a liggéeyee wala boog noonu la war a jëflantee ak li nga xam ni moo di wàllum uranium bi ci boppam ca moo di nucléaire bi. waxtaan woowu nag xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoo di waa Europe bañ ko nosee yàgg na ndax itam ginnaaw ba nga xamante ni gis nañu ni kii di Amérique lajj na ci wàll googu ba daal di koy songu ñoom dañoo daal di gis ni ginnaaw congu Amérique googu nag Iran mën na daal di jaar ci diggante bi ci diggante bu gàtt rek daal di ci àggaat foo xamante ni nii wala boog defar ci loo xamante ni mooy la ñu doon bañ tax na waa Europe ñoom seen bopp naka jekk dañoo nekkoon say sax ñu tudde leen Union européenne daal di nañuy tànn nag ay kàngam yoo xamante ñoo fas yéene daal di waxtaan ak ki nga xam ni moom moo di Abbas Arakaji ci boppam. loolee nag européen yi ko def moo di ñi nga xam ne ñoom ñoo di premier ministre yi mu di kuréel gi ñu wax Toreka ci boppam ñoom ñoo fas yéene daje ak moom ñoom nag bu leen fàtte ni maanaam ñoom ñoo daan jëkk di waxtaan ak Iran ci wàllum uranium laata ñuy woo ki nga xam ne moom moo di AIEA mu di agence bi nga xamante ne ni mooy saytu wàll googu ci Rafael Grossi jiite ko. ñoom nag nee nañ bu ñu waxtaanee moom ca dëppoon ci kàddu wala lañ koy woon nanguwu leen cee wuyu la ñuy def moo daal di yëkkati sanction yooyu teg ko ci am ndoddam tey dinañ ko taral ba mu àgg ci lool. loolee nag mel na ni kenn ku nekk tëkku na ci moroomam ndax kii di Iran dafa waxoon ni waa Europe mënatuñu loolu parce que amuñu hauteur bi waaye nag ñoom waa Europe dañoo wax ni dañuy jëfandikoo méthode bi nga xamante ni ki nga xam ne moo di Obama ci boppam moo ko fi bàyyi woon mu di ancien président bu réewum États-Unis loolee mooy li ñuy wax snapback. léegi nag loolu moom bu ñu ko jëfandikoo ñoom nee nañu dinañu mën a daal di teg ci kawam li nga xam ne moo di ay gàllankoor ba nga xam ne dana leen wuy si ci loolee ñu bëgg. loolu nag kon dañuy woy di ko topp ba xam fan la ñuy mujj ak moom. ki nga xam ne moom la ñoo wax Tania Fayon mu di ministre bi nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di Belgique daal di ne yëkkati ay kàddu daal di déclaré ni nag ñaar ñii mu di Smotrich ak Ben Gvir nekk foofee ci gouvernement bu réewum Israël kenn ki moom moo yore sécurité intérieure bi ci boppam al amnul xawmi ñoom ñaar soxlaatuñu leen ci seenum réew maanaam bu ñu fa duggee dinañ leen génne la tax mu wax loolee nag moo di
dogal ak i xalaat ak ay kaddu yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy yëkkati ci lépp li muy wund mooy bañ gu ñu bañ lii di aw xeet ak itam li ñuy wax muaadatu saamiya bi nga xam ne dafa fës lool ci seeni kaddu seeni jëfin ak seeni waxin ndax bañ goo xamante ne ni bañ nañ ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Palestine ci boppam kenn ki moo nekk noonu ci suuf ngeen di ko gis moom nag waxoon naa leen cosaanam Irak la moo ne waaye nag maanaam kaddu yi muy yëkkati daal di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di arab yi di ko jëmale ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di Palestine aussi kaddu yu ban la ca ñaaw yoo xamante ne ni kenn du ko traité sax doomu aadama dama jëlale nag koo xam ni maanaam yéen a bokk benn frontière xaj na yéen a bokk lu baree bari naka noonoo tamit moom kàddoom yam daan yëkkati rek way na di ko yëkkati nee na daal kii di Benyamin Netanyahu su génnee ci li ñu waxante woon moom dina génn ci gouvernement bi maanaam bu delloo ginnaaw ci occupation bi mu ne woon da koy occuper foofu di bande de Gaza ak itam xañ leen lekk ak naan xiifal leen dàq leen ñu génn ci biti nee na loolee mu di programme boobee bu fekkee Benyamin Netanyahu génn na ca daal di def leneen nee na moom dina génn ci gouvernement bi tas ko waaw nii la ko daal di waxee moom Smotrich ci boppam moom itam moom ak Ben Gvir moom mii di ay Ben Gvir nag moom kàddu yooyu la daal di mujj yëkkati naka noonu dañuy daal di des foofu nga xam ne moom moo di Palestine ba léegi lii ñu ngi ko jële ci paasu Hamas moom daal mi ngi woy di mettit lu xiif ak mar ak mettit wi nga xamante ne nii population bu réewum Palestine nekke na ko mu di mu di jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo xiif ba ak mar wi daal ngir xeex leen rayin wu metti wi nga xamante ni ñu ngi koy rey waa population bi daal metti na ko bàggu ci lool tax na mu daal di yëkkati ay kàddoom nag bind ci paasam wax ne daal ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite àdduna bi arab yi jullit ñi ak ñi dul jullit ñëpp ñu ngi leen di woo ñu daal di téye loxol Israël mii ndax jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom lay woy di ko jëf ci kaw askan wi cay tegu ko fenn noonee la ko daal di yëkkatee ci ay kàddu kon daal di nay ñaawlul bu baax a baax nag xeeb naa tamit tànk yi nga xam ne ñii di arab yi ci seen bopp rawatina jullit ñi nga xam ne seenu xeet wu leen jige lañu ña ngi koy dox foofee loolu nag mi ngi ko rotal biig ci page bi nga xamante ni moo di page officielle am kon daal mi ngi noonu kii nañu jàpp ni kon Donald Trump daal nee na maanaam teggi na lépp loo xamante ni moo di waajtaay ak fexeel dóor ki nga xam ne moo di réewum Iran moo xam bu gaaw la woon wala boog bu yeex nee na daal loolu nag mbir la maanaam mbetteel la boo xamante ne ni bett nañu baree bari ginnaaw ba nga xamante ni déggoon nañu ay kàddoom yu mu doon yëkkati di wax naan kii nga xam ne moo di Iran daal su delluwul ginnaaw ci li nga xam ne moo di arme nucléaire bi boo amee beneen pexe bu mu ci jëb rek na jàpp ni ñi ngi ci kawam noonee la ko waxe woon waaye nag mel na ni kii di Iran dafa indi loo xamante ne nii daa am ak soppiku gu ci am sama gaay yi bu ñu daldee dem foofu nga xam ne moom moo di réewum russe ci boppam diggante moom ak ki nga xam ne moo di Trump Donald Trump nag daal di nay gàntal dóor boo xam ne war nañ koo dóor Iran loolu nag dafa mel ni dafa am lu mu waxoon ba pare dal di cay génn nee na daal dóor boobu moo xam dañ koy teelal moo xam dañ koy yeexal waaye loolu daal moom d'accordu ko ndax itam engagement boobu daal nee na moom du ko jël ki nga xam ne moom moo di Russie nag daal di ne yëgle ni lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay fofal naaw mu di ay drone kamikaze yoo xamante ne nii sànni nañu ko mu jóge foofee ca réewum Zelensky mu di réewum Ukraine ci boppam daal dina leen di intercepter bi ci guddi loolu nag dafa dolli ko ci cong goo xam ni Ukraine songoon na ko démb mu di cong gu metti ba tax moom mii ci boppam mu daal di tàmbalee tëj nag yenn aéroport ya wala bokk mu jox leen alerte rouge ni leen daal nañu bàyyi xel bu baax a baax ci n'importe quel moment mën nañu daal di tëj aéroport yooyu
ndax cong yi nga xamante ne ni kii di réewum Ukraine mi ngi wéy di ko song foofee ca barab yooyu. Allemagne nag moom mi ngi wéy di delloo ñu baree bari ci ñoo xamante ne nii ay daw làqu lañu jóge ci réew yoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe di ñëw ci réewam moomee. loolu nag dañ koo aaye woon ci convention Genève bi moo di bu nit jógee ci barab boo xam ne xeex dafa am wala yenn jafe-jafe yi waroo koo génne maanaam da nga koo war a fat waaye nag mel na ni loolee daal kii di Allemagne dafa gis ni insécurité da ci juddoo joo xamante ni nii daal dafa bari bàgg ci loolu tax na nag muy di leen wàññiwaat pour ñuy delluwaat seen réew wala ñu seet feneen fu ñu dellu. kii di réewum Brésil nag daal dinay ñaawlu lool kàddu yi nga xamante ne ni moom la Donald Trump faral di jëfandikoo rek mel ni ku leen di forcer li nga xamante ne ni moom moo di wàllum impôt bi ci boppam mu di wàllum douane bi ci boppam. nee na nag noonee mu koy defee daal ak dal gi muy dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoo di waa Europe nee na loolee moom ñaawlu nañu ko ba fu ñaawlu yam. naka noonu kon dañuy daal di wéyitim ci li des ci xibaar yi. kon nag nañu daal di jàpp ni même ñooñu nga xam ne ñoo di waa Druze daal di nañu yëkkatee ay affiches di informer ak di yëgle nag ñu ngi ñaan seeni bokk ñu ñëw daal di leen di jàppale ci xeex boobu nga xam ne moom la ñuy xeex ak ñi nga xam ni bokk ñoom wàllum waaso ci boppam. xeex boobee nag mel na ni daal kon fi mu ne nii ñu bare bari dañoo yaakaar ni daal dinay jeex waaye jeexagut. ñi nga xam ne ñoo di militaires yi daal ñoo ca génnandi seeni loxo fi mu ne nii waaye nag mel na ni boo yeexee dinañ ca dellusiwaat ndax yoon wii mu jaar su ko wàccul dana dem ba daal di ëppi loxo. noonu kon ni la ñuy daal di tënke suñuy xibaar ci kanam tuuti dinañ ñëw ak yéen ci yeneeni xibaar jërë ngeen jëf. kii di Benyamin Netanyahu nag ginnaaw ba nga xamante ni ëttu attekaay bi ci boppam woowoon na ko keroog àllarba joojee ñu waroon a waxtaanee ay mbiram nag. ci benn problème bu ñuy wax multichaîne mu di problème xaddiya boo xamante ni xaddiyatu alf lañ koy daal di tuddee. Benyamin Netanyahu moomu nag ginnaaw ba ñu ko jotaay ba mu toogoon ñu di ko déglu kon ki nga xam ni moom moo di ambassadeur bu réewum Amérique ñu di ko wax Mike Haggaby dafa daal di ñëw ngir jàppale ko ci biir kaddu ya ginnaaw bi nga xamante ni nekk nañu di ko laaj daal. dañoo jekk ba yàgg ñu arrêté li nga xamante ne ni moom moo doon audition bi lu tolloog 30 minutes ngir accueillir ki nga xamante ne ni moom moo di ambassadeur boobu. loolu nag mbir la moo xam ni kenn mësu koo gis looloo tax ñu ni dafa am leneen lu bees lu ci feeñ. waaw kenn mësu koo gis génn dugg googu nga xam ne moom la dugg daal ci mbir moomu ak noonu mu ci duggee ci wàllu maateeg yooyu. jaaxal nañu baree bari lañ ci jublu nag ñoom du dara lu dul kii di Benyamin Netanyahu daal kii di Trump da ko fas yéenee jàppale ba mu dikkee tamit noppiwul daf daal di wax ndax nee na daal atte gi ñu koy attee moom mii ak doxalin bi ñuy doxalee moom da koy indil faiblesse te itam loolu kenn du ko def ministre boo xamante ne ni mi ngi ci biir wilaayam naka noonoo tamit kii di Benyamin Netanyahu kon ñu ngi koy toppee alal ju bari joo xamante ni nii dañoo wax ni daf koy yàq am na ci alal joo xam ne dañ ko jox par guerre mu di ay milliards yu bari yoo xamante ni milliardaire bu réewum Amérique daal dina koy jox ak koo xamante ni day génne ay film ñu di ko wax Aaron Milchan ci boppam. Aaron Milchan moomu nag Milchan boobu sax mën naa am moo tax ñu tudde xaddiya bi Milchan waaw waaye mil daal lañ ko tuddee. moom nag xaritu kii nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu la woon naka jekk James Baker aussi daal dina koy jox alal ju bari jox nañu ki nga xam ne moo di soxnaam ay takkaay yu baree tamit ak ay butéeli champagne ak xeetu mel noonu maanaam daal jox nañ ko daal ay neexal yu bari yoo xamante ni dafa am luñ doon sàkku ci moom loo xam ne aju na ci wàllum politique foofee ci biir réew ma ak itam seen diggante ak foofee nga xam ne moo di Amérique loolee nag bokk na ci li nga xamante ni moom lañ koy toppee ba tax ñu daal di koy woo ci barabu attewukaay boobu waaye li leen jaaxal mooy Amérique dugg gi mu ci dugg ak itam ni mu ci duggee moo leen jaaxal. soppite ko gaaw gi nag nga xam ni moo daal di feeñ ci réewum Iran daal di nay bàyyi ab jeexital bu yaatoo yaatu maanaam daal bàyyi na xaraafal mu yaatu moo xamante ne ni mi ngi des ci diggante ki nga xam ne moom moo di Israël bëgg-bëggam
ak ki nga xam ne moo di Amérique man-manam ak ñi nga xamante ne ni moo di européens yi ak seeni pexe ndax wax naa leen ne leen kii di réewum Iran dañuy wax ni gaynde soo ko jamee ci jotu la faatu danga ko yokk doole loolu Benyamin Netanyahu waxal na ko boppam nee na dóor bu dammul sa ndigg daf lay dolli doole te it Iran dal nañ ci kawam léegi natt na leen kenn ku nekk xam na ko xam na yéeneem fi mu toll ci moom léegi kenn ku ne xam na yan pexe la mën a jël pour daal di jàmmarloo ak yow loolu nag daf koy dolli ci li nga xamante ni waajaloon na ko boppam mu di xeeti missile yi nga xam ni moom la mujjee jëfandikoo foofee ca Qatar ak yi mu jëfandikoo foofee nga xam ni moo di réewum Israël yi nga xam ni moom la jëfandikoo Qatar ci Udayda mu di foofu nga xam ne fi la américain yi nekkoon ca kenn wérantewul ni foofu ci fi ëpp sécurité la bokk ni mu def ba pénétrer ko ba dóor foofu radar bi nga xamante ni mooy bi ëpp doole daanaka mën naa ne ca gox boobu mu lakk ko noonee ci ay missile diggante boo xamante ni daanaka mën nañu ay minutes yu néew la su fekkoon yokk na ko lu muy néew ak a bari naam moom dina jot ay coup waaye nag kii di Amérique dina jot ay coup yoo xamante ni dina ko bett trop te it loolu bett na américain yi trop moo tax nañu réagir gis nga leen ñoom dañoo ñàkk jom mooy bu naree cool ci seen côté rek ñu ni bàyyi nañu noonu lañ def ak Yémen noonu lañ def ak Iran mi itam dañuy jekk rek ni bàyyi nañu Irak it noonu lañ fa defoon ba ñuy jógee Libéria noonu lañ defoon xawma Somalie ba ñu demee Afghanistan bañ fay jógee noonu lañ defoon dañoo jékki-jékki rek retiré wu complètement ndax dafa am jeexital bu muy bàyyi ci biir Amérique surtout population ba loolu tax ñu di ko moytandiku yu bari ñu di ci moytandiku surtout bu fekkee guerre la boo xamante ne ni seen intérêt du ci direct indirect la ci guerre boobu seen intérêt indirect la ci du ci direct c'est-à-dire ñoom dañuy jàppale ki nga xam ne moo di Israël pour que Israël am fu mu leen féete loolu dong la mais nekkul ni ñoom dañ koy xeex pour seen intérêt directement yooyu nag mooy jur xeeti jafe-jafe yooyu kon daal nañ jàpp ne kii di réewum Iran daal soppi ko moom dana am loolu nag dinañ ci ñëw ak yéen ci yaatal ci jàngat boo xamante ni dina gën a yaatu insha allahu taala ñu ngi jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf ginnaaw biñ leen nuyoo siyaar leen jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi yaakaar naa bu ñu seetloo bu baax dinañu gis ak soppite ko gu gaaw a gaaw goo xamante ni daal dinay am ci programme nucléaire bu réewum Iran ci boppam ni nga xamante ni noonu la ko européens yi ak américains yi gise woon démb ak ni ñu ko gisee fi mu ne nii loolu nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ni nii nemmeeku ngeen ni fan yële passé doon naa leen wax ni leen réewum Amérique day nee na seetlu na ni foofee nga xam ne moom moo di Iran daal avion yooyu ñuy wax ay cargo nga xam ni ay avion yuy jël bagage lay doon daanaka fan yi yëpp ñi ngi def va et vient diggante Moscou ak réewum Iran ñi ngi dem ak a dikk mel na ni daal dañuy chargé ay bagage foofee di indi di sotti di delluwaat bagage yooyu nag journaliste yi nga xamante ne nii ñoom gis nañu avion yooyu naam xamuñu bagage yi yan bagage la waaye nee nañ lenn képp lañ mën a jàpp moo di ni arme la loolu benn la beneen bi ci tege mooy xam ngeen ni kii nga xam ne moo di Abbas Arakaji ak ki nga xam ne moo di Masoud Pezeshkian ak ki nga xam ne moo yore wàllum ministre de défense bi ci boppam depuis bi nga xamee ni attaque bi am na ba léegi daanaka dara taxawagut maanaam ñoom ñëpp ñi ngi wëy di dem di lijjanti ay coopération ak ñu ñuy waxal ñu ñuy jëflanteel ak yu mel noonu mel na ni daal ñi ngi gën a yaatal li nga xamante ni moo di giiw bi ci boppam di ko jëmale ci ñeneen gis ngeen ni kii di ministre bi yore wàllum défense bi rek foofee ca Corée du Nord ak foofee nga xam ne moo di Chine fenn fu ci nekk daal dina fay dem jortu naa ni dem na fa sax ñaari yoon ki nga xam ne moom moo di premier ministre Abbas Arakaji
dem na foofee ca Moscou dem na foofee ca Chine am na sax ñu ni jaar na Philippines maanaam daal booba ba léegi relation yaa ngi gën di tar di gën di yaatu ca ñi ñuy defal relation mooy ñi nga xamante ne nii ay réew yu mag lañu yoo xam ni kenn werantewul ni arsenal yu am doole lañu yor te itam ñu xarañ lañu ci wàllum technologie rawatina li nga xam ne moo di jaww ji ci boppam loolee nag jortu naa ni ki nga xam ne moo di Iran xamoon na ni manqué na ko su ngeen fàttalikoo ci sama biiri wax itam jàngat yi ma doon def mosoon naa leen fee wax ni leen maanaam kii di Iran faw mu soppi doxinam diggante moom ak Moscou muy Russe ci boppam parce que charaka bi ñu seq ñoom ñaar baaxul ci jamono ju mel nii en tant que réew moo xam ne nucléaire nga su fekkee na nga fa nga war a toll goo fa nga xam ne chaque jour ñu ngi lay menacer da ngay teel a jóg ci sa bopp neewoon naa leen bu jógee ci lii faw mu soppi ko dana soppi doxalinam diggante moom ak Russe dana soppee tamit doxalinam diggante moom ak yeneen puissance yi ci des maanaam stratégie bi mu seq ak ñoom itam maanaam li mu seq ak ñoom ci ay convention yi mu seq ak ñoom itam dana ko soppi parce que xam ngeen jàppaloo gi réew yi di jàppaloo dafa bari ay façon ci bokkuñu am ñoo xam ne dañuy jàppaloo waaye nag seenu ko dëppoo ci wàllum njaay jënd képp lay aju am na ñoo xamante seenu jàppaloo ci côté stratégique lay jëm waaye nag côté bi muy jëmee mooy conseil waaw jàppale la ci ay photo satellite waxtaan ak yow wax la stratégie bi ngay tëral su fekkee dañ laa attaqué nan ngay def nan ngay doxaleeg yu mel noonu moo xam dañ laa attaqué ci wax wala lu mu mën di doon yooyu yëpp nga daal di ci bàyyi xel. réew mu Amérique nag daal dinay digal ay doomam yi nekk foofee ca Syrie ak la ko wër nee na leen nag nañu daal di delluwaat seeni kër maanaam nañu génn Syrie daal ca dem ñibbi ndax foofee nag barab la boo xamante ni wóoratul te itam mën nañoo dem ci kanam tuuti ñuy ciblé ñi nga xam ne ñoo di israéliens yi comme ni ñuy ciblé ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa États-Unis d'Amérique ci boppam kon nag nee na képp koo xamante ni doomu États-Unis nga na nga daal di jéem a seet noo mën a def ngir dem ci beneen réew boo xam ne moo ëpp jàmm wala nga daal di jóge ci réew moomee delluwaat ci réew ma nga jóge woon loolu nag digal la boo xamante ni ministère ba nga xamante ni moo yore affaires étrangères ginnaaw ba mu ko xaatimee daal daf ko daal di wiccax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo yore wàllum diplomatie ca ruq boobee ñoom daal ñoo ko daal di firndeel noonee nag ni la ñu daal di def réew yoo xamante ne moom moo di aju ci wàllum Israël tamit ñu daal di moytandiku bu baax a baax barab yooyu nga xam ni moo di Syrie ak la ko wër. jërë ngeen jëf ginnaaw biñ leen nuyoo siyaar leen jaajëfal leen bu baax kooku ngeen di gis moo di Abu Ubayda nag moo di porte-parole waa Hamas daanaka bu jëlee kaddu dafay mel ni président de la république moom moo jël kaddu mel na ni daal adduna bépp dañ ko daal di bàyyi xel wax nañu ni bu fekkee day wax ci télé bi wala ñu wax ni waxtu sàngam la war a wax ci télé bi Israël télévision yu bari dañ koy tëj ndax duñu bëgg ku seetaan image bi waaye ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi ñoom dañuy jëkkante télévision yi ngir bëgg koo seetaan suñu ubbee télévision bi wala bokk ñu mën koo jàpp ci du mel ni internet dañuy dal di jëkkante barab yi dañ koy seetaan comme kuy seetaan kilifa goo xam ne dafa yëkkati kàddu ndax dëggoom ak jige gu mu jige li nga xam ne moom moo di muqaawama bi mu di Hamas ci boppam ak itam situation yi nga xamante ne nii moom la ñu toll actuel yooyee lay wax ak li nga xam ne moo di perspective yi nekk ci kanam Abu Ubayda nag ku ko xamoon bu njëkk boo ko xamee fii fi mu ne nii wala nga gis ko fi mu ne nii di nga xam ne soppiku na bu baax a baax mel na ni xiif boobee nga xam ni moo am ca barab boobee jàpp na ko ba àgg ci loolu boo ko gisee ni mu woowee di nga xam ni melul woon nii yaram wee tamit melul woon noonu li ñu ci mën a gis ci ay xar ci bët yeeg yu mel noonu loolu mënees na cee jàngate ni moom day li nga xam ne moom la waa Hamas di yëg ci wu xiif ako mar ako coono ak feebar bëgg a faju ca du ñu mën a faju ak itam dàq goo xamante ni moom la ñu dëkkeek ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon mel na ni loolee na ko ñooñee di yëge noonee la koy yëge moom itam loolu mënees na ko xool ci jëmmam ñu doog a dem nag ci li nga xamante ni moo di discours bi nga xam ni moom la daal di jàllale ci li nga xam ni moom la ko daal di tënk Abu Ubayda nag discours bi ci ñetti tomb la ko daal di tënk ci gàttal tomb bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di arab yi
nga xam ne ñoom ñoo bokk xeet ak ñi nga xamante ni ay jullit lañu comme ñoom ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah comme ñoom ñaar ñooñu ci la jëkk yëkkati ay kàddu ci seetaan gu metti gi nga xam ne ñu ngi koy seetaan gu metti gi nga xamante ni réewi jullit ñi seetaan nañ ko seen mbokki jullit seetaan gu metti gi nga xam ni arab yi seetaan nañu ko seen mbokki arab seetaan gi nga xam ne xeet wi ci boppam seetaan nañu ko seen mbokku xeet ñu di leen torturer lu metti lu nekk ci adduna ñu di leen ko teg ba àgg ak ñoom sax ci nag ba ñu demee ba ñu të ñu ne léegi dañ leen di roñ kër génn leen léegi nag moom question bi mu posé mooy mi ngi laaj ñi nga xam ni ginnaaw ñoom nee nañu ay gor lañu ginnaaw ñoom nee nañu ay jullit lañu ginnaaw ñoom nee nañu ay xeetu sayyidina Muhammad lañu lan lañu def donte kaasum ndox la wala boog dogub tibbub ceeb boo xam ne manees na koo sax lan lañu def ngir xeet woowu wala bu dee def nañu dara lan la ñuy xaar ngir xeet wi ndax dañoo bëgg a seetaan ñu continuer di leen rey ba ñu jeex wax na ci wàllu googu daal di wax ni nag yëg nañu li nga xam ne moo di gàcce ak toroxtande ci nekk gi ñu nekk ay arab nekk gi ñu nekk itam ay jullit di seetaan seen moroomi jullit ñuy nekk ci situation yu mel noonu ba mu des ñi nga xam ni ñoom la génne ci moom ca mooy ku mel ni Yemen ak Iran ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. beneen tomb bi ci des daa dinay wax ci ñi nga xam ne ñoo di waa Gaza ci boppam muñ gi nga xam ne mën nañu koo muñ ak détermination bi ñu am ak bëgg gi ñu bëgg seenum réew ak itam xër gi ñu xër ci sahid ak itam bañ gi nga xamante ni moom lañu bañ ak noteel ba nga xam ni jaral na leen bu ñu doon lekk suuf itam ñu des ci biir bande de Gaza waaye du ñu dem fenn loolu mooy gëm gi ñu gëm seen bopp ak gëm gi ñu gëm suuf si ñu nekk ak gëm gi ñu gëm itam seenum réew ak seen territoire mu jaral leen ñuy ñàkk seenu njaboot ñi nekk ay jirim ñi nekk ay baayo ñi nekk itam ay wëf ñi nekk itam ay ñu tumuranke ñoo xamante ne nii du ndey du bàyyi ñëpp rey nañu leen màbb seeni kër toroxal leen baas yi nga xam ne moom la ñuy samp muy xayma yi di ci dëkk sax ñu ñëw di ko lakk ak di leen fokk foofee di leen bombardé waaye terewul donte dañuy tëdd ci biti ña nga des foofee mooy ca lañu mooy ca suuf soosee wax ni akuk dee duñu génn foofee di bande de Gaza ñoom nag jàmbaar googee ñu wone ak kóolute googu ñu wone ak itam xër googu ñu xër ci seenum réew ca wone ko ak jàpp gu ñu jàpp Hamas ak doyloo gu ñu ko doyloo loolee kii di Abu Ubayda daal dina koy rëylu ba àgg ci lool tomb bu mujj bi nag mu ngi ko jëmale Israël di xamal waa Israël ni leen kii nga xam ni moom ngeen batale seenu njaboot ca moo di Benyamin Netanyahu moo xam otage yi la moo xam militaire yi nga xam ne mooy armée bu caal di xeex foofee soxlawu leen amul yitte ci ñoom amul aajo ci ñoom li ko ñor moo di parcours politique am lay lijjanti xam na ni la mu leen yónni ñu di ko def loolee du ñu fa jëlee ndam dañu fay dee waaye nag nañu ñàkk seen bakkan ca moom mu mën a test nguur gi mën a continuer di gouverner na soldat yi ñàkk seen bakkan ca terewul moom mu des foofee na otage yi ñàkk seen bakkan donte dañuy xiif dañuy feebar dañuy mar lijjantiwul loolu ndax loolu ñoru ko li ko ñor moo di politique boobee mu nekk ak itam ñii di waa international bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko pousse ca loolee muy sacrifier ak njabootam di sacrifier tamit li nga xamante ni moo di otage yooyu loolee nag daal dina ci soññ bu baax a baax waa Israël xamal na ni leen nag li nga xamante ni moo di otage yi amu ci kenn koo xam ne di ngeen ko génne fii muy dund lu dul ni da ngeen a nangu li nga xamante ne nii moom moo di safaqaat yi nga xam ne moom la ñu teg ci suñu kanam ca moo di accord yi te itam accord yooyee ni ñu koy defee moo di yi nga xam ni ci la ñu dëppoo su ngeen delloo ginnaaw ñu daal di dellu ginnaaw loolu daal mooy li tënk ñetti tomb yi nga xam ne ñoo tënk wax ji li muy bari daanaka ci ñetti tomb yooyu lañ ko tënk loolu lépp nag bi mu koy def dafa daal di jiital nag daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant yàlla boromam daal di jàng nag ayat alquran boo xam ne day tegtale dig ba nga xam ne yàlla digoon na ko jullit ñi nga xam ne dañoo muñoon ci li nga xamante ni moom la leen seeni moom la leen yéefar yi di teg waaye tamit way ci li ñu nekk itam way itam di défendre seen diine di défendre li nga xamante ne ni moo di seenu moomee
Abu Ubayda kon daal kàddu yooyee moom la daal di yëkkati lii ñu leen won nag ci vidéo bi extrait bu gàtt la boo xam ne dañ koo dagg ci biir li nga xamante ni moo di waxtaan wi ndax waxtaan wi dafa gudd bàgg ci loolu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw biñ leen nuyoo siyaar leen ñi ngi leen di jaajëfal bu baax niñ leen ko waxee xibaaru marax gi ba léegi ñi ngi daal di wéy nag kon ci buntu bi nga xamante ne nii tey jii ñu ngi ubbee foofee nga xam ne moo di Brésil ancien président ba fa nekkoon nag moo di Bolsonaro ci boppam moom nag daal di nañ koy dóor mandat d'arrêt nañ ko defee woon bu njëkk daal di koy dekk arrêté ko ci activité yu bare bari tey jii nag police dafa daal di dugg biir këram ak itam fa nga xam ne moo di ay bureau ak ñi nga xamante ni ñoo di ay partisans ñi mu àndal daal di def nag ay këlfe foofee ci biir bureau ba ngir daal mel ni dafa am ay bagages yu ñuy wër ci moom ginnaaw loolu nag daal di nañu koy digal ni ko amul droit nag am benn contact ak waa bitim réew maanaam du jokkoo ak kenn koo xamante ni nii bitim réew la nekk rawatina nag ku mel ni Donald Trump ci boppam daal di nañ cay boole sax daal di koy takkal li nga xamante ni moo di bracelet bi nga xam ni moo di bracelet électronique yemuñu ca loolu moom mi nga xamante ni nii nag mi ngi bokk ci l'extrême droite daal di nañu koy tuumaal daal maanaam ñaaw nañu njortu ci ni daal dafa am ay pexe yu muy lal yoo xamante ni bu sottee mën naa nekk ni affaire coup d'état yu mel noonu daf cay daal di lalu moom nag ginnaaw ba nga xamante ni kon boobu ba léegi ñi ngi koy topp tey jii nag daal di nañuy amal kon perquisition ci biir bureau ak boobee ci barabam yooyu nga xamante ni ci la nekk ngir jeex daal ay kayit yoo xamante ni nii day wane ni maanaam muy kat daal dinay impliqué ci mbir moo xamante dañ koy tere foofee ci biir réew ma naka noonu ki nga xamante ni moo di kilifa durus gi nga xam ni moom Israël la féete ñu di ko wax Hijri mii nag daal dina yëkkati ay kaddu ma ngay ñaan wallu ki nga xam ni moom moo di Ahmad Sara mu di réewum Syrie ngir daal ñu daal di dugg dox diggante ñi nga xam ne ñoo di bédouin yi ak waa Druze ndax itam bédouin yi xam ngeen ni ci 10 heures jàpp 11 heures jàpp maanaam boori midi daanaka ba ñu duggee foofee nga xam ne moom moo di Soyda jortu naa ni bu fekkee nanguwuñu dëkk ba tamit léegi tey ñu nangu ko yamuñu ci loolu waaye mbooleem montagne yi nga xamante ni ñi di waa Druze dañ fa daal di féete dañ fa daal di jawali ngir daal di nangu montagne yooyu ñoom nag wax naa leen démb ni leen daanaka recruter nañu lu toll ci juróom-ñaar fukki junni ci ay doomu aadama yoo xamante ni dañ leen a jox ay nganaay vidéo yi dama leen ko munta envoyé loolu tax ndax itam vidéo yi mo ñoom site bi nanguwul ko envoyé vidéo yooyu waaye kon ma envoyé leen vidéo yooyu incha allah ko amee ci beneen site dinaa leen ko envoyé ñoom daal ñu ngay wëy foofee kon Suwayda daanaka taal nañu ko ndax foofee ci biir Suwayda fépp foo xamante ne am na fa solo wala muy bërëb boo xam ne boo stratégique la daal dinañ fay taxaw ñoom ñi nga xam ne ñoo di bédouin yi mel na ni nag foofee daal guerre civile moo fa nekk bu méttee métti ñu ngay jàpp ñenn ñi di tëj ñenn ñi ndax tak tey ji waxoon nañu ni biig ci guddi jàpp nañ lu ma di junni nit ñoo xamante ni ñu ngi leen tëj ci benn barab boo xamante ne ni ci benn dëkk boo xamante ni nanguwuñu génn xamuñu nag ñooñee fan la ñu mujj ak ñoom ndax dañ leen di rey wala duñ leen rey en tout cas daal situation ba daal dinay garaaw ba àgg ci lool ñoom ñooñu nga xam ne nag mu di Hijri moomu nga xam ne mooy sàkku nag ci ki nga xam ne moom moo di Syrie mu daal di ñëw foofee ngir régler situation yi moo ne ñoom ñoo doon bañ waa Syrie dugal foofee li nga xam ne moo di l'armée bi ci boppam te it xam nañu ni armée bi kopp moom moo mën a dugg ngir régler situation boobu waaye ñi nga xamante ni ñoo di police ak gendarme dañ ci néew doole loolee nag mel na ni kon def ci bëgg a daal di dellu ginnaaw ba ñu xamee ni nag gox boobu mantiqa asila la dañuy bañ ko fa yor ngànnaay faw mbir moomee ñi nga xam ne ñoo di Nations Unies képp ñoo fa daal di mën a dugg kon yor seeni ngànnaay ngir mën a lijjanti mbir moomee loolu ngeen di gis mu di photo boobu noonu benn avion la boo xam ni ma nga daal di wàcc foofee dëkk bu ñuy wax Daghestan nag benn wilaya la boo xamante ni mi ngi bokk ci réewum russe lu mat 135 personnes nag russe daal dina leen di teg loxo jàpp leen nag wax nañu ne sax daf leen a jàpp yóbbu leen ci kaso bi tëj leen la ko waral nag moo di ni avion bi daal dañu dugg maanaam yor li nga xamante ni moo di drapeau yi Palestine wala bokk avion ba mu wàccee fa mu wàccee dafa am ñoo xam ni dañ doon manifester di yëkkati drapeau Palestine contre ki nga xam ne moo di Israël contre Israël nag xaj na ak manifestation ba foofee moo tax ñu daal di leen di jàpp yóbbu leen ci kaso bi li des nag ñu war koo laaj moo di ni xibaar bi dama koy topp pour gën koo wóorlu
maanaam xibaar bi moom am na waaye nag lu làqu ci ginnaaw xibaar bi maanaam est-ce que dëgg-dëgg noonu la demee ki nga xamante ne ni moom moo di Russie ci boppam amaana manifestation yooye ñu fa amal ngir naqarlu li nga xam ne moom la Israël di def moo tax mu jàpp leen wala bokk am na leneen lu laxasu ci ginnaaw lu bokkut ak loolu dinañ leen toppal xibaar bi lu ci xaw dinañ leen ko daal di wax. Daghestan nag dëkk la boo xamante ni mi ngi dend ak dëkk bu ñuy wax réew la moo xam ne mi ngi dend ak fi ñuy wax Georgia ñoom ay wilaya lañu maanaam comme États-Unis d'Amérique rek soo ko waxoon fu mel ne ay Californie ak yu mel noonu nga xam ne ay état lañu ñoom mais nag ci biir état yi dañoo boole seen bopp nekk ci état fédération bu russe comme bi mu tasee am na ñu génn mais am na ñoo xam ne ba léegi dañ caa des foofu nga xamante ne kon moo di Daghestan daal foofee fa la mbir ma daal di xewee moom mi ngi dend ak fi nga xamante ni moom moo di Georgia dend naa tamit ak fi nga xam ne moo di Arménie ci geneen wet gi ci des boo jéggee tuuti rek daal di dugg fi nga xam ne moom moo di Iran tamit daal di nay taq ndax Iran ak Arménie ñoo taqaloo. Arménie moom itam ak Daghestan taqaloo nañu Daghestan taqaloo ak fi nga xam ne moo di Georgia ci boppam ñu daal di dugg nag taqal fa ak fi nga xam ne moom moo di Russie xam ngeen ni Russie soriwul côté boobu ndax état la boo xamante ni dafa yaatu baag ci lool.